ñëw fekk la ci bés bi nga xam ne mooy bésu Ndeye Gueye bi nga tàkk ba yàqu macha allah lu waral teewaay. waaw dañuy fay si bor maa ngi lay fay dañuy fay si bor parce que Ndeye dafa nekk nit ku baax nit ku respecté ñëpp nekk vraiment ku yëg ñëpp moo tax su wootee ñun ñëpp dañuy déplacé wu ñëw wuy si ko. tey bi nga ñëwee ban yëg-yëg nga am ci bés bi. waaw kontaan parce que Ndeye du wootee àdduna ñoo koy wuy si ndax dafa baax bëgg ñëpp am yëg ci ñëpp man lu ma xewle mi ngi fa kon moom su xewlee damaa war a ñëw waaw. nangoo na ñu gën laa gis ci clip yi ak actualité yi maanaam li ngay nekk di def say clip bareetul léegi lan moo tax loolu. waaw dama nekk ci préparation dama amoon lu ma doon xaar mais jot na dama lay invité le 15 novembre ca La Payette sama anniversaire waaw. da koy waaj bu baax a baax. waaw maa ngi koy waajal ñëpp a koy waajal mais yow invité naa la ak site bi waaw. ku la xam-xam ne ay feem nga daan joxe ay conseil ci ay sëy tey ñu gis actualité bi ki nga xam ne moo di Aziz Ndiaye def divorce ak ki nga xam ne moo di Miss léegi ren waralu ko li nga xam ne moo di ñaareelam parce que dafay def ay image di divulguer est-ce que tamit loolu en tant que li nga maanaam feem yi ngay joxe ci biir néegu sëy ak conseil yi nga daan def yow ban conseil ngay def Miss. waaw yàlla baax na yàlla na leen yàlla jubale parce que foofu dara war a faa am ndax Aziz daa baax Miss daa baax macha allah ki yàlla indi tamit yàlla moo ko indi te yàlla na yàlla def ci ñoom jàmm daal waaw. tey boo doon conseillé ci sëy en tant que comme ni nga ko amee habitude di ko defee lan ngay wax maanaam ñi nga xam ñoo mujjee dugg ci néegu sëy comme ay rasul. waaw nañu góorgóorlu parce que sëy neexul ci kenn nanu góorgóorlu te ñi dàq sëy amuñu jëkkër sëykat yi dëggantaan amuñu jëkkër mais nag yàlla baax na. lan moo waral loolu. yàlla mooy dogalee noonu yàlla mooy dogalee noonu waaw. rumeur bi nga xam ne am na ci Wally Ballago Seck ak disque d'or bi tamit lan nga ciy wax. yàlla na ko yàlla jàppale yàlla na ko jot ak jàmm ak salaam ndax moo ko liggéey yàlla na ko yàlla jàppale waaw. naan da koo jënd nag da koo jënd day jënd disque d'or bi. noo xam nga man wax bu ñaaw bëgguma ko dégg du ma dégg dara lu ñaaw yàlla na ko yàlla jàppale daal. tey ban ñaan ngay defal Ndeye Gueye parce que ñu bari dañuy wax ni dugg seen bi muy ñëw daf leen di dañ koy bëggal maanaam yàlla may ko li nga xam ne moo di doom moom Ndeye Gueye. yàlla na ko yàlla may ndax sëykat la man dama gëm Ndeye Gueye dama ko fonk dama ko respecté dafa ànd ak jëkkëram fësal ko dëggal ko te tamit yaaram jëkkëram aussi jàppale ko man bi ma ko gisee léegi mu romb sama xol bi daa sedd dafa sagal Ndeye Gueye yàlla na leen yàlla sagal yàlla na ko yàlla dénk ban ci barke Seydina Mouhamed barke Serigne Fallou. waaw ni mu jongomaa ni lan lay xaar ah. maanaam sa xeetu jongoma nan la gaay di xaar. waaw loolu. waaw mooy. naa la ko. merci beaucoup. maa ngi nii rek nuyu leen ñëpp. waaw def yëfu mag rek. waaye na bu jaay tey sa doomu ndey sa nit ko xam ne yàgg ngeen defandoo ngeen lu nekk ci Ndeye Gueye daal di woote ci li nga xam ne mooy Dekkal Art muy deuxième édition nan nga dundee déjà bis bi waaw kontaan parce que Ndeye Gueye li muy sabar yëpp du ma fi fekk voilà mu fekk ma fi nag ren ma kontaan ndax Ndeye Gueye nee naa dootul sama xarit sama séex la dañoo bokk ndey ak baay waaye dama naan lépp rek papa la ndax nag buñ la jàppalee rek da ngay dem te jëkkëram moo ko jàppale nag dooleel ko papa moo tax daal lu Ndeye Gueye def gis nga boo gisee sabar bi ni ñëpp ñëwee te artistes yi ñu ngi ñëw fii dafa nar a toj gëj ngeen nam ngeen sama fecc maa ngi ñëw. yaa ngi ñëw mais tout à l'heure dañoo gis bi sa doomu ndey di dugg si ngay tuur xéewal daal di jël mouchoir di fompo lan moo la jooyloo tey. waaw dama koy ñaanal yàlla defal ko bis boo xam ni day téye doomam ñëpp ñëw loolu laa koy ñaan dama ko ñaan sama xol. maanaam Ndeye Gueye dafa tëll rek sa xel dem ci ñàkkam doomam. man dama ko ñaanal sama xol dama bëggoon te yàlla na ko yàlla def ci barke Serigne Babacar ni ñuy ñëwee ni yëkkati ko mu téye noonu doomam am ci Alaaji Fàllu Mbàkke man loolu laay ñaanal Ndeye Gueye waaw looloo ma jooyloo parce que dama ko bëgg Ndeye Gueye dama ko bëgg waaw lu bari parce que dafa sincère sama diggante ak moom Ndeye Gueye daf may wax dëgg day waxtaan ak man xam na ni dama tàng dama gaaw a mer mais tout le temps rek daf may defal ay da nii la nit ku baax rek moo mun loolu waaw di waxante dëgg daf may wax dëgg ma koy wax dëgg loolu kese la dañuy waxante dëgg ma ak moom muy sama xarit nag bëgg ma waaw. loolu ñu gis ne milieu bi a bari woon ngeen lool bi ngeen di débuté waaye yéen ñaar
seen diggante comme ni nga ko waxee dafay spécial lan moo waral loolu séparation bi gisatuñu ñi nga xam ne moo di Penda Keita gisatuñu ki nga xam ne moo di Penda Keita gisatuñu ñeneen membres yi nga xam ne ñoo nekk ci groupe bi lu war loolu. waa Penda Keita moom ku ne xam na ne suñu xarit la ni ma mel ak Ndeye Gueye noonu laa mel ak Penda noonu la mel ak Ndeye Gueye ñuy toog 2 jours ñu déggante wul day sëy nekk Italie yor fa ay doomam yor jëkkëram munul di jaamante tout le temps mais chaque jour dañuy déggante man moom Ndeye Gueye waaw donc. da ngeen di faral di ànd mais dafa mel ni seen ànd ak Fatou Waré dafa des lan moo waral lool. non comprendre ma dafa tas non Fatou suñu rakk la Fatou suñu rakk la suñu doom la du loo xam dafa tas te day am jamono boo xam ne kenn dootul ànd dañuy déggante di kaf di waxtaan mais nag Fatou suñu doom la waaw Fatou Waré suñu doom la te xam naa dina ñëw bu dee mi ngi Sénégal dina ñëw. yow ak Ndeye Gueye yéen a gën a am complicité que Fatou Waré lan mooy problème bi. te Fatou suñu rakk la te Ndeye Gueye man sama seex la Fatou rakk la mais man Ndeye Gueye sama xarit la dama doon sëy seen biir kër yàlla def mu nekk sama xarit ba may ma raxam ma sëy ak moom mu jeex mais teew daf ma téye ba tey seen waa kër ñëpp bëgg ma voilà loolu rek la. moo tax léegi vulgarisme nga xam ne maanaam vulgarisme li nga doon feccee. waaw xam nga xale yi ñoom dañuy génn ay affaire yu bees te fecc buñ lay fekk sabar la baara mbay rambal ceebu jën xam nga lëmbal kese amul sens des fois nag war nañuy lëmbal mais ci kaw seen mais pas sabar parce que amu fi sens loolu kese la xale yi nañ jàng sabar parce que sabar moo la yóbbu Europe du lëmbal buñ la yóbboo Europe dañ la jàppale pour neexal seen bi mais boo bëggee tubaab bi seetaan spectacle baara mbay la rambal ceebu jën waaw. yàgg na torop kañ la ñuy dégg madame. waaw mais man ba ma divorcé yàggul noonu ah ñaanal leen ma maa ngi ne aw ma far aw ma dara kuy ñëw. kuy fag gisaguma kuy fag na ñëw maa ngi ne aw ma jëkkër aw ma dara. nga bellee ni. ah. ma ne ak ni nga bellee ni lan ngay xaar. waaw pour yaay dàq. def yëfu ma xam nga xale yu góor yi boo jonga ma dañuy xaw a ragal te nag damaa jonga ma. waa Ndeye Gueye ñëw na kon dem leen jël Ndeye Gueye. Wow.